من ظن غير الله يغني أو يضر. asalaamaaleykum yéen mbokku jullit yi rawatina mbokku taalibe yi ak Serigne Djily Seye maraabu Touba Darou Khoudoss seen aajo day faju incha allah rawatina ki bëgg document voyage wala ki bëgg ñëw te amul document dawal gaaw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss ki am problème ci këram wala gër gi nga xam ne dafa tële waxuma laa ki nga xam ne lu mu yaakaar mu tas ñëw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss lu ko yàlla may bari na te kenn mënu si dara li saxaar bayre ba sama place di dox moom moo ma si doy jigéen ñi am faru rab demal gaaw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss lépp lu waay di wut te mu jafee rek jokkoo ak Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss si numéro yi 77 128 03 04 wala 76 544 84 57 ak Serigne Djily Seye kenn dootu jàll. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi ñu ngi leen di siyaare seen mbokkum taalibe mooy ñëwaat yéen di leen siyaare bu baax a baax di ñaan yàlla mu defal nu ndimbalam ak yërmandeem àdduna ak alaxira ci barki xaadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam barki seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàgg fi lool te wér te li mu bëgg a liggéey sëñ Tuubaa lépp mu def ko ci barki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Djily Seye moo ñëwaat ak yéen ci secret yu mag yi muy da ngay bind sóoratul falaxi 444 fois sóoratul naasi 333 fois sangoo ko juróom-ñaari fan ku ko def yàlla dana la musal ci cat ak bët ak làmmiñ ak kañaan ak yu baree bari lool ci yu baaxul. Bii it ñu baaxee leen ko muslaayu accident la yàlla na ci yàlla musal ci jullit ñëpp. booy kuy dugg ci oto wala bato wala lu mën a doon rek wala gaal wala avion lépp lu mën a def accident rek nga jàng wax xaalar kabu fiiha bismillahi mujreha wa murseha inna rabbi la xafurun rahimun daal di cay teg lii xalbun jalbun sajjin yajjin yaganaare tes loolu ku ko def incha allahu yàlla dana la musal ci accident. di wax ne daal secret yi bari na fi lool li ëpp ci ñaan moom dafu ak jalbu la jalbu yi bari nañ fi dafu yi bari nañ fi jalbu mooy xëcc jalbu jamaaha xëcc mbooloo jalbul xaayib xëcc koo xam ne dafa fàddu dafay nekkut yooyu bari nañ fi dafu yi bari nañ fi mooy défense mooy génnee mooy jañ aw ay jañ lu baaxut jañub saay-saay waaw ci ni nga xam ne sax ba ci dott ko nit ku bon sax nit ku bon kuy koo xam ne du toog du def lu bon rek kooku yu ko dott a ngi fi ak yeneen bari nañ fi waaw bii it mënees na leen koo baaxe moom it day ubbi wërsëg te naqariwul a def ayatul kursi yu ngay bind 33 boole kook xobi njàppentaan sangoo ko benn yoon rek ku ko def yàlla dana la musal ci ayu làmmiñ yàlla dana la musal ci lor yàlla dana la ubbil it bunti wërsëg yi ak yiw yi incha allahu taala lépp lu ci waay soxla daal boo ñu woo bu dee ne secret boo soxla la danañ la ko baaxee incha allahu bu dee loo bëgg ñu liggéeyal la ko it bu dee mbind la lu mu bari mënees na la koo liggéeyal ci kàttanu yàlla te duñ la ci sonal incha allah. من ظن غير الله يغني أو يضر. asalaamaaleykum yéen mbokku jullit yi rawatina mbokku taalibe yi ak Serigne Djily Seye maraabu Touba Darou Khoudoss seen aajo day faju incha allah rawatina ki bëgg document voyage wala ki bëgg ñëw te amul document dawal gaaw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss ki am problème ci këram wala gër gi nga xam ne dafa tële waxuma laa ki nga xam ne lu mu yaakaar mu tas ñëw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss lu ko yàlla may bari na te kenn mënu si dara li saxaar bayre ba sama place di dox moom moo ma si doy
jigéen ñi am faru rab demal gaaw si Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss lépp lu waay di wut te mu jafee rek jokkoo ak Serigne Djily Seye Touba Darou Khoudoss si numéro yi 77 128 03 04 wala 76 544 84 57 ak Serigne Djily Seye kenn dootu jàll.